Cheikhul Khadim moom nag ku fonkoon wolof la ak doonte sax ci arab la daan binde sabab si nag ci diine la waaye moom ku fonkoon aw làkkam la ci la daan waxe te itam déggoon ko lool daan na farala sax di jël waxiinu saalum wi ñu daa wax ne mooy yu gën a wolofe te gën a xóot di ko waxe. benn bis kenn ci taalibeem yi daa woy ci wolof ci seeni taalif daa jugoon di ko tagg ci arab mu ne ko bu ko defati dee ko def ci wolof ndax man ki may tagg di ngeen ngi mbindeef arab la te yow man mi ngay tagg wolof laa kon kee da ko war a taggee ci làmmiñam man itam ma koy taggee ci sama làmmiñ. lii moo waraloon ñi ko daa woy ci wolof teewul nag am na ñenn ci ay taalibeem ñu ko daa woy ci arab ku ci mel ni sëriñ Mut Jaw Paxa ak sëriñ Ibrahima Diop almashari. mën nañ na sax mbokki taalibeem ñooy ñi suuxat làkk wi ndax ñi ëpp ci ñi bind wolof ci Sénégal ci ñoom lañu xool ku ci mel ne sëriñ Moussa Ka sëriñ Mbay Jaxate sëriñ Mor Kayre sëriñ Samba Jaara Mbay ba ci sëriñ Maamoor xam sa diine mii te Tuubaa lay tuuru ak ñu mel na ñoom ci waykat. ku tedd ki daana bind ci arab sabab si ci diine la loolu itam bind na ko génn ci ay xasidaam mu wax ca ne dañoo araamal ci moom muy bind ci lu dul làkku arab wax jooju xel nangu na ko ndax arab mooy làkk wu officiel wu lislaam képp kuy njiit ci lislaam ñëpp war nañoo njariñu ci yow ci nga war di bind booy xool bindkat yi gën a mag ci lislaam duñu ay arab te teewul ci lañ doon binde ngir aar làkku alxuraan wi jëmale ko kanam taxit deesi si sonn ba muy waral ñu mën a xam alxuraan ci lu dul ak xamal ndax bu xam arab gi xam alxuraan gi wóor te daal di rafet. nga rax ci dolli ci arab la jànge làmmiñ wi réew mi mépp daan jànge daan ci bind it lu officiel ba ci tubaab bi sax yoroon na ay interprète wala ay lapputoo maanaam ñu leen di tekkil ci arab ak di leen bindal ndax xam giñ xamoon ne réew mi lu ci ëpp ci arab la ñuy binde te itam ca jamono jooja wolof làkk la woo xam ne yootoowul woon noonu te itam du woon wolofi rek ñoo war a jariñu ci sëriñ bi mbaa ñoo nekkoon fa moom lii lépp taxoon na muy bind ci arab waaye teewul nekk gi mu nekkoon di nitug yàlla taxoon na mu xam lu ñëwagul loolu yóbbu woon na ko ci mu digal ñenn ciw nitam ñu féetewoo jëmale kanam làkk wii di wolof ndax xam gi mu xamoon ne mooy làkku ëllëg ci Sénégal.